xerawlu leen nu sant soxna jaara ngir moonu may li tax nu sampi daara xerawlu leen nu sant soxna jaara ngir moonu may li tax nu sampi daara. soxna jaara loolu aw dàkkental la ci moom ci wàllu sunu borom tabaraka wa taala waaye turam bi nga xam ne mooy tur bi nga xam ne moom la ñu baaxoo miin xam ko ci ab jullit bu ñëwee tur wañ ko war a jox kooku soxna Mariama la soxna Mariama moom nag mi ngi bokk ci askan wu baax a baax woo xam ne dañ leen a xamoon ci diine waaye xamoon leen ci ngor waaye xamoon leen ci makaarimul axlaax waaye xamoon leen ci mbañam rus xamoon leen ci mbooleen jikko yi nga xam ne lislaam da koy taamu ci as gor waaye lislaam it dafa bëgg ab jullit mel noonu loola tax sëñ ma sàmb Mariama Jóob mi nga xam ne foofu la yaroo woon soxna jaara nekkoon nday daaram daanaka dañoo tënkal wax ji rek ndax daf na asilatun watanan sharifatun nasaban karimatun xasaban tafdiluha baana ku am cosaan la ci ay wayjur yu baax a baax ko am cosaan la ci ay maamam suuf si ñu dëkkoon waaye nag ko sërif la sërif nag bu ñu ko waxee mooy koo xam ne sa càll la dañ koy topp ci deret di ko topp ba keroog nga àgg ci sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga it na sërif ñaari xaaj la am na lu ñuy wax léegi sërif xasan yi mooy ñi nga xam ne Seydina Xasan moo leen meññ ak léegi sërif Xuseyn yi moom soxna jaari mi nag sërifa xasaniya la bokk nu sant soxna jaara ngir moonu may li tax nu sampi daara bu leen ma tàngam loo bu leen ma tàngal bu leen naxal ndoxum ki leen di tàngal